على من علي ولا سسدي له كل حال من هدايا مدي على من علي Cheikh Sidil Mokhtar Mbacké ñu gën koo xam ci maam Cheikh Anta wala borom Gaawaan wala borom Daaru Salaam ñu tuddee ko Cheikh Sidil Mokhtar al Kuntiyu ñu ko Serigne Moussa Kay junjee naan maam Anta wàcc na bii yaaram sagan du ko jur yaa doon Kuntiyu Mokhtar mañ la tudde mu muy doomi Serigne Mor Anta Sali moom maam Balla moom maam Maaram mu bokk ak Cheikhul Khadim wenn way jur wu góor bokk ak Cheikhul Khadim ba tey ci wetu way jur wu jigéen ndax maam Anta Njaay Mbàkke mi way juru borom Gaawaan doomi sunu maam Ibrahima Awañang moom maam Maaram la moom borom Gaawaan mu bokk ak Serigne Afiya Mbàkke ñaari way jur seenu làqu ñoom ñaarit ñu rawante ñeent fukki waxtu rek ba tey moom maam Cheikh Anta am na ñeneen ñu bokkal wenn way jur wu jigéen muy Serigne Mbàkke Anta ak ku ñuy wax soxna Faati Anta kon borom Gaawaan di rakki borom Touba di ab jaamam di nijaayam waaye li mu bokk ak Serigne Touba li muy bari bari moom borom Gaawaan dafa jaayoon loolu yépp jëndee ko ak taalibe mu doonoon koo xam ne yàlla daf koo teel a dimbali lool mu teel a xam kan mooy Serigne Touba ba njëkk koo jox boppam ni ko Serigne Moussa Ka waxee ne ko yaa njëkk a fab sa mbir ci seenu askan jébbal Serigne Touba niroowul ak kenn moo tax Serigne Touba daana wax ne cheikh de bi may topp xamul lu ma toppe xawma lu ma toppe Serigne Touba bëggoon na ko lool ba amul woon sago ci moom daana def fu mu ko seen rek muuñ ngir mbégte daana defit fu mu seen Cheikh Anta di ñëw rek muy wax naan wa ma tawfiqi illa billah mel ne kuy junj rek ne Cheikh Anta mii daal tawfiqi sunu borom la moom maam Cheikh Anta nag mi ngi gane àdduna ci atum 1865 wala 1866 ca Poroxaan mu jàngee alxuraan ci Serigne Dame Abdourahman Lo ak ku ñuy wax Serigne Mor Seck ba tey bi mu jàngee alxuraan ba noppi magam Serigne Mor Jaara jàngal na ko lu bari ci njàngum xam-xam Cheikhul Khadim it jàngal na ko mu amoon wàccuwaay bu kawe ci Xaadimu Rasuul mosula wuteeg bëggam Serigne Touba fonkoon ko lool ba rafaatalee ko dëkk bi mu njëkk a am muy Daaru Salaam boole kook lu mat juróom-ñeent fukki taalibe ak juróom-ñeent te booba maam Cheikh Anta amagul ñaar fukki at yu mat Daaru Salaam nag di dëkk boo xam ne Serigne Touba moo ko sancal boppam te neewoon na mooy barab bi mu gën a fonk ci kaw suuf ginnaaw Touba foofu ci Daaru Salaam fa la maam Cheikh Anta ganalee woon Cheikhul Khadim bi mu jugee ci géej gi ci atum 1902 mooy ngan goo xam ne bés bu nekk murid yi daanañ fa jàng ci alxuraan lu war a toll ci junniy kaamil diirub ngan gi te bés bu nekkit borom Gaawaan dina rey lu mat fukki nag ak juróom ak fukki bëy ak i giléem ak lim bu takku ci ay ginaar ak yeneen xeetu njanaaw diirub lu mat fukki fan ak lu topp am na sax ñu ne ngan gi mat na weer moom la Serigne Moussa Ka naan fukki nag ak juróom ci bés bu nekk ànd ak giléem ak fukki bëy lay sàkk ba muy ay ak bis cheikh ne tey marendi nit kuy taxaw joxtan yi ndax ñu màndi daam ne ko jaaraama mu jàpp ab jaam jébbal magam Serigne Mamar borom saam ngan gu réy googu nag mooy bis bi nga xam ne ci la ñuy fàttaliku maam Cheikh Anta muy màggaluk Daaru Salaam mu dëppoog lool ci tawriya bayit bii nga xam ne Serigne Touba mel na ni mi ngi ciy junj lu mel noonu naan diyaafatul muxtaari fi shawali tashhad bi annahu habibul wali dem gi Serigne Touba demoon Daaru Salaam nag di loo xam ne ci ndigalul sunu borom la ko defee woon ndax nee ñu bi nga xamee ne Serigne Touba sunu borom xamal na kon dafa war a dellu si rek ci la def listixaar ci alxuraan ba mu ubbee kaamil bi rek dal ci aaye bi sunu borom naan wallahu yad'u ila daari salaam wa yahdi man yasha ila siratin mustaqim mu daal di xam ne kon wàccuwaayam mooy doon Daaru Salaam ci kër maam Cheikh Anta maam Cheikh Anta nag doonoon koo xam ne daan na dox yitte yu bari diggante Serigne Touba ak tubaab yi daan na lijjantil Serigne Touba lu bari it ci mbiri àdduna ci ay jamono moom Cheikh Anta fexe woon na ba xàll yoon wu mag woo xam ne moo jëm jaareem ngir jàppandal dem bi ak dikk bi ci taalibe Serigne Touba yi mu doonoon koo xam ne ku mënoon a dimbali jaam ñi la rawatina ci jamonoy bekkoor di leen fayal seeni bor daan tabax ay jàkka ci barab yi wuute te bari am na at moo xam ne nee ñu jamono ji dafa naqari woon lool ci bekkoor ba ñu bari am ci ay jafe-jafe nee ñu Serigne Gaawaan jënd conteneur yoo xam ne dafa fees dell ak dund ci diggante dugub ak ceeb lu mat 12500 ci ay tonnes yoo xam ne lépp da koo séddale néew ju doole yi mu doonoon koo xam ne da daan dundee aw ñaqam fonkoon liggéey lool teeloon a xam jamono lool
moo tax daana def commerce ci biir réew mi ak ci bitim réew, daan na bay lu bari te lépp lu mu masaa liggéey ak lu mu bari ci liggéeyub Serigne Touba bi rek la koy defaat ak dimbale mbokki jullitam. bi Serigne Touba di dem ci tukkib géej gi maam Cheikh Anta gunge na ko, yoraloon ko lépp ba bi Serigne Touba di jóge Dakar dem Gabon. diirub li Serigne Touba nekk Gabon itam daan na ko yónnee ay lettre ba bind na ko ci ay bataaxal lu war a ëpp ci 200 ak juróom-ñaar fukk. am na ca lettre boo xam ne sax foo ko Serigne Touba daanele mooy daf ne ko laa taxaf faalam bi annaka minal aminin, xamal ko ne bul ragal dara ndax mucc nga ba faw. moom maam Cheikh Anta nag moo fekke woon Serigne Touba ca Gabon ginnaaw ba fa Serigne Modou Lo Dagana jógee, te lu yéeme amoon ca ndax Serigne Touba daf ne woon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko xamal ne ko Cheikh Anta ngi ñëw. nee na ba mu geesoo rek ci la gis maam Cheikh Anta muy agsi, moo tax ba mu agsee rek Serigne Touba da koo jox ndigal mu toog ca lal ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam a toogoon ba mu koy wax loola. lal booba sax Serigne Touba ginnaaw bi Serigne Gaawaan la ko rafaatale jox ko lal ba. lal booba nag keroog bi soxna Anta Njaay Mbàkke mi way juru borom Gaawaan génnee àdduna ca lañ ko jël dencaale koog moom. foofu ci Gabon it la ëpp ci la Serigne Touba taalifoon ci ay xasida ci jamono jooju maam Cheikh Anta la ko joxoon ngir mu indi ko ci réew mi. loolu la Serigne Moussa Ka di wax naan keroog la way wasilatu rubuuxi fii daaxilil askari lin nusuuhi, gis naa mbindum loxoom ma fii daari salaam, téere borom Gaawaan ba jox na koy salaam. foofee la Bamba joxe Siidi Anta lam taalifoon ca yooya at muy sant, booleeg lalu weñ ba rasulillahi toogoon mu barkeeloo ko doonallaahi. lal baa nga woon Gaawaan ba sunu maam Anta faatoo ñu teg ko ca mu mel ne jant. looloo waral maam Cheikh Anta mooy ki njëkk mool xasida ci yoonu murit. bam ko defee it Serigne Touba bég na ci mbég mu rëy, ñaanal ko ci ñaan gu kawe. keroog bi Serigne Touba di ñibbi si jóge Gabon te murit yépp dem Dakaaru ngir teeru ko, amoon ca sax ñoo xam ne jàppoon nañ ne ay nax la, ngir jàppoon nañ ne Serigne Touba dootu dellu si. bi kilifa yépp taxawee Serigne bi yónnee woolu maam Cheikh Anta. naka la ko ne jàkka rek maam Cheikh Anta ci la tàggoog sagoom daanu ci kaw Serigne Touba ngir mbégte ak xol bu sedd ak cofeel gum amoon ci Serigne Touba ak yërmande. Serigne Touba ne ko Cheikh ëpp naa def, Cheikh dem naa ba ñëw waaye rusuma ko topp sama ginnaaw de. Cheikh na nga xam ne defuma fa lenn lu leen di rusloo, defuma fa it lu may rusloo, dara matuma wax nag, dama doon liggéeyal yàlla ñibbisi naa. Cheikh li woon àdduna ak alaxira te am njariñ sunu borom teg na ko ci sama loxo bii. moom maam Cheikh Anta nee nañu ci atum 1919 mooy ki ëppoon alal ci réew mi. dëkk bi ñu koy dàkkantale di Gaawaan mi ngi ko sañ ci atum 1906 te li ëpp ci ak dundam fa la ko nekkoon. nee nañ sax Serigne Touba mas na ko faa gane si. maam Cheikh Anta doonoon ab yarakat, daan tarbiye dongo yi, fonkoon sunna lool, farlu woon lool itam ci jaamu yàlla te bëggoon Serigne Touba lool. ci atum 1928 ginnaaw làquk Serigne bi mooy ki jiite woon délégation bi jige woon Touba doon aji Màkka. mu àndoon ci ak kilifa yu bari ci yoonu murit ku mel ne Cheikh Mouhamadul Fadil ak Serigne Mbacke Bousso ak doomam ji ñuy wax Alaaji Serigne Tàkko ak lenn ci ay taalibeem ak i mbokkam. lu war a toll ci 20 fukki nit ak juróom-ñett yoo xam ne diirub dem gi ak dikk gi moom Serigne Gaawaan moo leen warlu woon seeni dépense ak lépp luñ fay soxla. ci atum 1930 nag ci lañu ko exilé yóbbu ko Ségou ca Mali mu def fa juróomi at. muy natt bu metti woon lool ci murid yi te mu doonoon loo xam ne xamoon na ko lu jiitu moom Serigne Gaawaan ngir Serigne Touba mas na koo junj lu mel noonu. waaye lépp rek daf ko yokki maqaama ak i ngërëm ca boromam ak ca borom Touba. moo tax Serigne Moussa Ka naan ko biddiw nga woon ba nga fiy jóg ñëw di weeru Badar, leeral nga waa Ségou ñëw di jant tiim nga fu mu. Serigne Gaawaan fukki at ak juróom la ko Serigne Touba magee, fukki at ak juróom la fi toogat ginnaaw Serigne Touba. mi ngi làqu ci janvier 1941 ñu denc ko ca néeg ba Serigne Touba dëkkoon diirum 2 at ya mu nekk Daaru Salaam. bi mu génnee àdduna Serigne Mbacke Bousso moo ko jullee. yàlla nañu leen yàlla fayal te taas ñu ci seeni barke ci barke Serigne Touba. سيد للخديم الدنيا
أبتغي بديع ختاما ببر